asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi yéen a ngi ci seen chaîne YouTube oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama chaîne YouTube bi nag dañ fiy waxtaane waxtaanu diine dañ fiy waxtaane waxtaanu njariñal doomu aadama ci wàllu àddinaam xam nañ ne suñu borom dañoo digal jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko jaamu yàlla googu nag ngir mu mën a am faaw nga yittewoo sa wér-gu-yaram lépp lu lay may wér-gu-yaram nga yittewoo ko te moytu yi nga xam ne da lay andil ay tawat kon ci loolu nag ci la ñuy teewlu kii di docteur Ousmane Gueye nekk chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba def waxtaan wam solo ci wàllu wér-gu-yaram yenn tawat yi ak li koy waral ak li koy saafara kon ñu teewlu docteur Ousmane Gueye bismillah docteur. asalaamaaleykum waa Al Hibadatou Wal Khidma man la docteur Ousmane Gueye chirurgien hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba maa ngi leen nuyu bu baax di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen def fas yéene ñëw tey nag andi leen waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci feebar yoo xam ne sonal na askan wi lool ndax liñ koy wax dafa bari liñ ci publicité dafa bari liñ ci jàmbat dafa bari ba tax na ñëpp mu tiital leen ñëpp jàpp ne dal na leen muy feebar yoo xam ne nag dafa am waaye ku ko xàmmeewul tam mën ngaa nekk ci faj moo xam ne bokkul ak faj ma ca war ndax seet ga ca war ngir xam loolu dal dafa dese am yooyu feebar mooy feebaru suuf yi muy feebar yoo xam ne nii docteur yi mu njëkk sax dañ ko boole woon ci lañ daan wax feebaru gàcce yi maladie honteuse ndax ku masaana dal da ngay am jafe-jafe ngir dem ñu seet ko yooyu lañ fas yéene indi waxtaan tey bi ngeen ci gën a xam di hémorroïde lañuy gën a waxtaane xam naa ngir mu leer ci bopp askan wi yëpp. kon mbokk yi waxtaan wi nañ ko daan def rek lañ ko fas yéene doxalee ginnaaw bi ñu nuyoo wax leen waxtaanam tey mu jëm ci feebaru suuf yi dañ leen limal feebaru suuf yi nga xam ne moo am bu loolu jàllee ñu waxtaan ci lan mooy hémorroïde baat boobu ñuy dégg muy di ab cër lan la jëriñ ci nit bu loolu jàllee ñu jukki feebaru hémorroïde wax leen mooy lan ban jeexital la mën a am ci doomu aadama ak li ñuy wax di ko lëkkaleeg wàllum biir kër ndax am na wala déet su loolu jàllee ñu wax kan la mën a dal feebaru hémorroïde boobu su loolu jàllee nañu doog a dikk na ci yeneen feebar yi nga xam ne dafay dal nit ci suufam te bokkul ak hémorroïde te ñu di ko jaawaleeg moom ñu mën cee wax li ñuy wax fissure wala abcès wala fistule wala cancer danañ ko indiwaat ci baatu wolof yi bu loolu jàllee nag ñu wax nan la ñuy seete feebaru suuf yooyu ak nees koy mën a ràññalee ba xam ne lii feebaru nàngam la doo nga ñëw nag ci wàllu paj mi fajum hémorroïde fajum abcès ñu naan ko tàpp fajum fissure muy ab xoteeku fajum fistule di ab bën-bën bu loolu yëpp jàllee nañu doon ñëw nag ci yi nga xam ne mooy jeexitalu feebar yooyu bu dalee nit ki te faju ko ak faj mañ koy faj ndax mën naa indi ci moom ab jeexital wala déet. kon mbokk yi yan feebar mooy dal nit ci suufam ba mën koo sonal ba tax muy dem di faju ji ak ku mën a dem seeti ko nag muy docteur ba wala fajkatu cosaan yooyu ci liñ ci xam bari na lool waaye ci gën a ràññeeku mooy bi nga xam ne moo gën a sonal nit ñi xëy na ndax ci dañ koy dégg lu bari ba ñëpp miin baat bi mooy li ñuy wax feebaru hémorroïde bu loolu jàllee am na lu ñuy wax abcès anal loolu ak taab la guy dal nit ci suufam comme ni taab yëpp di mel bu loolu jàllee taab googu bu fekkee fajuñu ko mooy dem ba bënnal boppam su bënnee bu wér ne bàyyi fa ab bën boo xam ne day tooy fu mu toll ñu di ko wooye fistule anal bu wóote nag ak fistule yi dal jigéen ñi ci wàllu am doom bu loolu jàllee mu ñu ñëw ci feebar bi ñuy wax fissure anal nga xam ne ab fett la boo xam ne nii day mel ne fett bi dal nit ci gémmiñam bu sofee bu loolu jàllee am na ci feebar boo xam ne moo ci gën a doy waar muy feebar bi ñuy wax cancer ku nekk dégg na baat bi kon yooyu mooy feebar yi nga xam ne mooy dal nit ci soom ci gën a ràññiku am na ci yeneen yoo xam ne nii daanaka bëriwul fii suñu réew mooy feebar bi nga xam ne ñiy jaxasoo wu dëppoowul te li lislaam santaane bu bon woowu ñuy bañ ñoom lay dal dañuy wax maladie vénérienne
kon nag mbokk yi ñu fas yéene ñëw ci baatu hémorroïde. lan mooy hémorroïde, ndax ñëpp a ko am, ndax am na lu muy jëriñ, ndax am na lu muy wàññi. hémorroïde baatu tubaab la kon du wolof. baatu tubaab boobu ñuy wax hémorroïde nag ab cër la boo xam ne dafa nekk ci suufu doomu aadama te ci suuf képp lay nekk. fa muy nekk ci doomu aadama bu diggante bunt ba ak fam mën a yem ci nekkin ëppul 3 centimètres. kon nit ki su dugaloon baaraamam ci suufam bu ci balaa baaraam ba sës romb na fa nga xam ne fa la hémorroïde mën a dëkk. kon hémorroïde mënta am feneen fu dul foofu. doon ci dikkaat du nekk ci biiru nit, du nekk feneen. hémorroïde boobu lan la? ay mbuusu deret la. mbuusu deret yoo xam ne dafa am lu muy jëriñ nit. dafay def li ñuy wax la continence fine, maanaam nit ni ko yàlla bindee nga xam ne day lekk ci kaw deme ci suuf. am na ay élastique yuy tëj suufam ba dem àll yi man faa dajaloo lu yàgg mu doog ko yëg ni saf na mu doog a dem ci wanag wi ngir génnee. waaye nag ginnaaw dem àll yooyu itam am na leen loo xam ne dafay taxaw di xaar, mooy ngelaw. ngelaw boobu nag téye ko daa yombut, élastique bu mënu koo téye. ngelaw loolu nag moo tax suñu borom ci xariñam mu génne ay mbuusu deret yoo xam ne moom la ñuy wax hémorroïde, mooy ñëw mottali suuf gi fatt ko. ndax mbuusu deret yooyu nit mën na ci am 3 ba 4 ba juróom ba juróom-benn ba lu ko ëpp, ñooy roofante ne ay baaraam roofaloo fatt suuf gi ba ngelaw li génn feeg nit ki yittewul ci boppam jël décision ne dama koy bàyyi mu dem. kon hémorroïde lu am njariñ la ci nit. hémorroïde dafa bari deret ba nga xam ne itam des na fa jaarale garab. loolu mooy waral nit ki di ñëw léeg-léeg feebar ñi di bindal ko lu ñuy wax suppositoire, muy garab bu ñu dugal ci suufam. lañ ca jublu mooy buñ ko tegee ca suuf ga foofu comme daa bari deret day daal di manque deret ji tel koo jàll ci yaramam mu daal koy gaaw a faj mu gën a gaaw fuuf naan ab doom. kon mbuusu deret yooyu nga xam ne ñoo xam ne am na fa ñu koy wax hémorroïde, moo tax docteur yi bind ay suppositoire. hémorroïde boobu ci boppam nag nan la bindoo? dafay mbuusu deret yoo xam ne sidditu deret yi ñuy wax artère nga xam ne moo jóge ca xol ba ñett dana wàcc suufu nit. ñett yooyee bu ci nekk dana fa dana fa def benn mbuus boo xam ne ñaari sidditu deret dana fa jóge waa di ñuy wax veine wala delluwaat deret ji mu wuti xol ba. foofu mbuus yooyu ñuy tasee nag ñu koy wax plexus yooyee mooy waral dégg nga muy taweeku léeg-léeg dem ba joxe li ñuy wax feebaru hémorroïde. dañ ci dikkaat bu baax a baax. kon hémorroïde lu am njëriñ la, cër la bu bokk ci nit, nekkul feebar. kon nag ñu ñëw ci feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax feebaru hémorroïde. ñun ci médecine duñu wax hémorroïde, dañ naan maladie hémorroïdaire, maanaam hémorroïde bi dafa wéradi. feebar boobu niñ ko xaymaa dañ ne doomu aadama yi nga xam ne am nañu ëpp juróom fukki at daanaka koo boo leen jëlee genn wàll gi yëpp am nañ feebaru hémorroïde. kon cër bi ñëpp ko am, waaye feebar bi la ñuy waxtaane. lan mooy waral léegi nit di am feebaru hémorroïde? bari na lool ay théories ñu ci indi. benn bi dañ ne mbuusi deret yooyu ma waxoon nga xam ne su ngeen xoolee ci dessin numéro A bi dégg nga da ngeen di gis ma dessiné ay mbuus su deret yu nekk ci suufu nit ki. leneen li toog nit li ma sëpp nii mu mel ne ndaalu juutu, loolu mooy suufu doomu aadama. li jëm ci suuf ma def 2-3 centimètres, loolu mooy li ñuy wax canal anal. donc fi hémorroïde di nekk foofu képp la. nga gis mbuus yi ni mu ci nekkee, nga gis mbuus bu ma bind hémorroïde interne H interne, am beneen bu ma bind H externe muy hémorroïde externe. dañ ci ñëwaat bu dessin numéro B boobu jàllee nag A boobu jàllee, kon dañuy jël dessin numéro B bi nga xam ne boobu yeneen feebar yi lay waxtaane. boobu dañ koy denc ba ci kanam yi doog ci dellusiwaat. doog a ñëwaat nag ci dessin numéro C bi nga xam ne waxoon naa ko ci commencement bi, dalay wan ñetti sidditu deret yoo xam ne ñi ngi jóge ci hémorroïde bi war a yéeg dellu ca xol ba. moom laa tuddee VMI, VSM, VII. ak ci suuf fi ma defoon anus bind 2-3 centimètres, da nga gis ma bind ci côté ndeyjoor ba lu ñuy wax plexus veineux. mooy fi deret ji tasee def ay mbuus yoo xam ne
ñoom ëllëg ñooy dem ba taweeku joxe li ñuy wax feebaru hémorroïde. kon ci wàllu sutitu deret loolu lañ jàpp ne mbuus yooyu moo dem ba yolom indi li ñuy wax feebaru hémorroïde. bu loolu jàllee ñi wax li ñuy wax cause inflammatoire nit ki suufam mën na jekki-jekki mel ne lu xaw a lakk loolu mën na indi feebaru hémorroïde boobu. am na li ñuy wax cause mécanique di ko waral mooy am na ñoo xam ne dañoo bindoo seen sidditu suuf teeng ba nga xam ne bu ñu demee ci wanag bi du ñu mën a gaaw a génne fokk ñu nekk fa di nalu lu yàgg nalu googu ñuy nalu nag mooy puus mbuusu deret yooyu ñuy wax hémorroïde mu daal di génn daal di bucciliku commencé di lang. beneen bi itam mooy biir boo xam ne nii dafa xaw a fees ngir jigéen wérul la fees ngir feebar ngi ci biir fees ngir dafa seere ba biir bi rëy yooyu itam bokk na ci yi nga xam ne dafay waral kon mbuusu deret yooyu comme daa féete suuf pression boobu ñu koy teg mën ko puus mu daal di génn. beneen bi ñuy wax mooy li ñuy wax cause dégénérative mooy koo xam ne dafa dem ba màgget nga xam ne ak màgget mooy war yaramam lépp yolom mbuus yi amatul lu ko téye bu baax mu daal di génn mën a lang. bi ci topp mooy li ñuy wax cause héréditaire mooy ci biir famille yi am na ñoo xam ne hémorroïde dañ koy donnante nga xam ne bu ko waajur amee mën na ko wàll ay doomam ci ndono. am na ñuy wax cause hormonaux mooy dundinu jigéen mu nekk jigéen wérul biiram da xaw a diis ay siddiitam ak soom xaw a yolom ndax li circulé ci yaram ñu di ko woowee hormone yooyu bokk na ci yolomal mbuusu deret yooyu ñu wax hémorroïde ba mën koo indi feebaru hémorroïde. am na ñuy wax cause environnementale mooy li nga xam ne mooy anam bi ñu wër lekk gi ñuy lekk comme ñun Sénégal nga xam ne ceeb la ñuy lekk ay pat ay mburu dégg nga lekk ay wex yu saf ay kaani yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafay indi kon feebaru hémorroïde. bu loolu jàll na kon ci hémorroïde boobu ñuy waxtaane ak feebaru hémorroïde ñun ci wàllu médecine dañ koy classé dañ koy def ay étage nit ki day ñëw bu fekkee yëgul dara ci yaramam kenn boo ko seetee doo ci gis dara day jàpp ne moom mi ngi dëkk ci suuf fi ñuy wax rez-de-chaussée. nit ki mën na jekk-jekk yëg ci suufam luy ñammi mu dem hôpital wala muy wokkatu dem hôpital ñu seet ko ne ko yow da nga am feebaru hémorroïde boobu la ñuy wax grade 1 mu nekk ci premier étage bi. boobu ci gàttal mën nañ ko wax rek ay conseil ne ko moytu lii moytu laa danañ ci dikkaat daal ne ko kon jëlu nga naan benn garab. bu fekkee léegi nag romb na foofa day yéeg deuxième étage def lu ñuy wax grade 2 nga xam ne nit ki daan la man daal su may demoon nag dafay am luy génn sama suuf di làng ma bi ma ko làmb mel ne mbuus su ma noppee mu delluwaat loolu médecin bi bu ko seetee dafay daal dëggal ne kon yow da nga am feebaru hémorroïde yaa ngi ci li ñuy wax grade 2. boobu itam ñaare dañuy jox nit ki garab wala ñu jox ko ay conseil waaye foofu lañ cay yem. bu fekkee yenn tànk nit ki continué na mën a dem ba mbuus yooyu suy dem war ak mu génn waaye su noppee fokk mu ñoox koog baaraam ngir mu dellu loolu su ko defu rek day des ci biti waaye bu ko ñooxee dana dellu kon su boobaa bu dikkee bu ñu ko seetee te itam léeg-léeg mu toqal tuuti deret bu ñu ko seetee dañ naan ko yow kon yaa ngi grade 3 foofu nag dañ naan ko yaa ngi ci frontière bi na nga moytu lii na nga moytu lii na nga naan garab yii su def respecté loola mën naa dellu si waat wàcc ñaari bi étage ba premier étage ba far fàtte ko bu fekkee góorgóorlu ci nag day daal yéeg na ci étage bu mujj bi bu yéegee ci étage bu mujj bi nag muy grade 4 foofu mooy nit ki nga xam ne daan la sama suuf gi su ma demal ba mu génn du ma ko mën a delloo di des ci biti sonal ma lool ba daanaka du ma mën a toog beneen bi itam mu lees ñaane saa bu ma demee ci wanag wa dara ji dinaan toq ba damay tiit wala léeg-léeg day mel ne ab robinet buy serati yooyu nag bu xasee agsi foofu lañ naan ko kon nag agsi nga li ñuy wax grade 4 foofu nag bu fi agsee li nga xam ne moo ci gën moo ñu opérer hémorroïde boobu ngeen gis ne kon liñ ci opérer lu néew la mooy kii yéeg ba ci grade bu mujj ba nii nag mën na nekk grade 3 nakki bu ndaw naan ba muy def ak saa bu génnee mu dugal ko loxoom mu déranger ko ba mu décidé ne man daal lii man bu mu mën a dimbali opérer ma ko moo ma ko gënal kooku itam bu boobaa nag yoon la ñu opérer ko donc opération grade 3 boobu rek la mën a nekk ak bu ñuy wax grade 4. fii nag laay taxawee ci wàllu hémorroïde boobu ngir wax ci kan la mën a dal bala ñoo gën a xuusaat ci
feebaru hémorroïde nu ñu koy seete ak nu ñu koy fajee mooy dessin numéro D boobu moom ay mbind rekk la gis ngeen ma bind ci yu bari dugal ci biir ay point def kii kan lay dal kon ki muy dal des koy wër ki muy dal kan la nee naa jigéen wérul ndax waxoon naa ko ci tàmbali ba biir ba na muy feese mbuusu mooy suufam day mujj yolam ba mbuus yooyu seere bi muy seere ak disaay doom ji ak buy matu loolu moo koy puus mu génn kon hémorroïde jigéen yu wérul la ëpp lu muy dal yokk naa ci enseignant nag mooy jàngalekat ñaari façon jàngalekat am bii taxaw ak bii toog bii taxaw mooy li gën a xam ci école moderne yi nga xam ne da ngay taxaw muy ustaas bi wala jàngalekatu école française bi taxaw yor crédit di bind enseignant bii toog moom lañ gën a xam ci fii muy sëriñ daara nga xam ne mën naa xëy toog ay waxtu yoo xam ne fa mu toog du fa jóge kooku itam hémorroïde yomb na ko bind naa ci beneen bi ñuy wax homme de tenue mooy ñi sol tenue gendarme yeeg policier yeeg gardien yeeg sapeur rek képp koo xam ne sol tenue di taxaw ay waxtu yu yàgg beneen mi yokk ci sëfoor koo xam ne toog ci oto di dawal fii ba Tambacounda fii ba Ziguinchor dem fa sori yokk naa ci li ñuy wax tailleur mooy ñawkat yokk naa ci li ñuy wax vendeur jaaykat bu nekk ci njóobentaay kat di jaay jën fa muy toog daanaka di jaay fëgg jaay itam mën na faa yendu du fa jóge benn yoon yokk naa ci bi ñuy wax chirurgien comme ñun ñi nga xam ne dañuy opérer dañuy taxaw ay waxtu ay juróom-benn waxtu tiim malade feebar boobu itam lu ñu yomb la yokk naa ci li ñuy wax caméraman mooy ñi nga xam ne la ñuy filmer ñoom taxaw gi ñuy taxaw di filmer fu ñu toll loolu tam mën na leen a yokkal feebaru hémorroïde yooyu danaa ci gën a ñëwaat bu mu jënt safar bi ma lee yàgg ma ne kon tout le monde daanaka daal kon feebar la boo xam ne nii mën nañu wax ne ñëpp la mën a dal li ko waral nag kon mooy ñii ma lim toogaay bi ñuy toog wala taxawaay bi ñuy taxaw day waral seen deret di taa ca mbuusu deret yooyee ku bari su ñëpp bu ñu bàyyi xel léeg-léeg soo voyage bu gudd wala nga yenn toog ci ab séminaire wala nga yenn toog ci bâche bu ay jàng nekk da nga yëg ne boo fa toogee lu yàgg soo jógee si tànk yi dafay xaw a galt day xaw a gonflé ba bu fekkee marage ki gis nga sol wala chaussure fermée léeg-léeg pour nga dugal ci sa tànk sax day xaw a jafe galt googu muy galt ci sa tànk yi nag noonu lay galt ci mbuusu deret yooyee kon loolu rek mooy waral ñii ma lim ma wax ne ñoom feebaru hémorroïde di leen yomb ndax taxawaay ba ñuy taxaw wala toogaay ba ñuy toog mooy waral mbuus deret yooyu di guux ba fees dell loolu nag bu ñu koy def di def bu yàggee kon mbuus yooyu mujj yorom ñu daal di am feebaru hémorroïde ci loolu nag kon mbokk yi ñu dugg ci nu ñuy faje feebaru hémorroïde bala see wax feebar nag mooy dëggal jàngoro ba xam ne dëgg la hémorroïde benn rajo mun ko seet bu dul rajo suuf du analyse du échographie du scanner du beneen rajo suuf képp boo xam ne raakol lay doon buy dugal ci suufu nit ki mu ànd ak caméra bu mën a yër ci raakol bi gis ko wala mu xool ci caméra bi transfert image bi ci télévision jàkkaarloo moom malade bi mën koo gis loola képp mooy rajo bi nga xam ne mees na ko def ci hémorroïde kon nit ki sax mën naa faj feebaru hémorroïde ci docteur yam sax ca seet ba képp ba du àgg ci rajo boobu waaye suñ ko mënee am nag moo gën li ñuy wax aniscopie anicrectoscopie wala rectosigmoïdoscopie wala coloscopie yooyu ngeen dégg yëpp ñu naan scopie ay rajo la yoo xam ne day wane suufu nit ki ban jàngoro moo ci nekk mënees na ko nag di yéegal ba ci buti gu mag moo waral tur yi wute noonu loolu nag bu noppee jëm ci wàllu faj mi kon li jiitu ci faj mi mooy dafa am la ñuy wax règle hygiéno-diététique nit ki fokk mu xolaat na muy dundee mooy bépp lekk boo xam ne soo ko tibboon taf ko ci miir bi boo xëyee fekkaat ko fa booba lekk day yokk seere te boo seeree day indi hémorroïde feebaru hémorroïde mooy pâtes yeeg spaghetti macaroni beignet mburu ceeb xeeti lekk yooyu yëpp kon nit ki su bëggee faju war na moytandiku lekk yooyu gën a lekk ay fruits ay légumes ak lépp loo xam ne dafa am càmpoor lekk yooyu dafay bokk ci li nga xam ne day dindi seere ba mën na ko dimbali muy benn ñaar bi nit ki war na naan ndox mu bare mu mar ak marut su xëyee war na naan ndox lu bari waaye wuta toog bay mat carrément comme ñun sénégalais ni ñu mel daa war di naan ndox fu mu toll su ko defee butit gu magam di tooy loolu li ko waral mooy butit gu mag saa boo xamee ne sa yaram soxla na ndox foofa la koy roote ci misaal day mel ne nit ku amoon machine segal def fa gerte ne soxnaam saa boo soxlaa dawlin dem na nga nal ko bu koy nal di ko nal bu yàggee
dana mujj ràkkal yow ko nga fay nekk. kon nit ki su dul naan buti gu mag googu yaram bi saa bu soxlaa ndox fa la koy roote bu yàggee kon ràkkal képp fay des kon nit ki war na naan lu bari muy ñaar. ñetteel bi nit ki war na fu mu toll bàyyi xel ne saa bu amee aajo da ko war a doxi lu mu la fekk nga di ko def loo jàpp soo ko mënee bàyyi ko nga dem ci wanag wi faj sa aajo bu fekkee laa fekk ci xat-xat boo xam ne mënoo dem boobaa nag na nga ko bàyyi xel ba heure boo jógee ci xat-xat booba nga daal cay dem même boo ko yëgul loolu mooy li nga xam ne mënut a ñàkk mu ñetteel bi. ñeenteel bi mooy nit ki jéem a jàngalaat aw yaramam ndax am na ñoo xam ne ci seen bind du ñu yëg lu bari saf dem wanag kon nit ki dafay jàngalaat yaramam ci saa bu xëyee bu yeewoo rek dem ci wanag bi bala muy tëdd mu dem ci wanag bi loolu su koy def bu yàggee yàlla mën na ko dimbali saa bu yeewoo te yëg ko bala moo tëddati mu yëg ko loolu moo gën ci faj mi garab yi ñi naan. mbokk yi kon nit ki bu amee abcès anal muy taabu suuf googu su ko gaawut a faj bu yàggee da koy def li ñuy wax fistule anal maanaam su bëndalee boppam ba dem ba wér nag bu demee ba wér ba mu defee ne am na jàmm day daal di def nag li ñuy wax fistule anal mooy lan am pax mu muy bàyyi ci suufam nga xëy du nekk ci suuf ga noonu carrément waaye ca pegg ba fa lay def as mbën su ndaw soo xam ne daal moom day seetlu ne léeg-léeg mu yëree suufam tax lu xaw a xeeñ wala loo xam daal du xam lu mu doon rawatina bu fekkee biiram maanaam dafa xaw a ndoxe biiram daa xaw a daw foofu la koy gën a seetloo saa bu ay dem alam ndoxee rek da koy seetlu loo xam ne day mel ne luy xaw a toq ci yëre suufam xaw ko taqal loolu la ñuy wax fistule anal. fistule anal nag dafay mel ne ab big ni mu bindoo am ñaari pax big bi ci bam wow koŋŋ dem pax mu ne ci bitti moo xam ne yow moom ngay teg sa bët waaye nit ki du xam ne ci biir am na leneen lu fa xew te moonte ci biir am na leneen lu fa xew mooy beneen bën bën bu mel noonu ma nga ci biir ñoom ñaar am na lu leen lëkkale loolu la ñuy wooyee trajet nga xam ne wow gi mu wow mel ni big def pax ci biir def pax ci biti moom nga gis ci dessin numéro G bi ma bind ci wet gi fistule loolu mooy waral bën bën boobu du mën a wér mukk nit mën na ko wér fukki at ba ñaar fukki at te du tàggoo moom loolu amul beneen façon faj amul ñaar amul ñett amul ñeent benn la am ci wàllu médecine mooy des ko war a opérer parce que tant que opéré ñu ko nit ki day dëkk ak moom ba faaw te loolu tam da koy jox ay sobe indi koy jafe-jafe ci wàllu xalaat fu mu toll ba yeneen yëpp conséquences yi mu wax ci wàllu saa bu nit jaaxlee mën na ko caa dal loolu la ñuy woowee fistule anal nga xam ne maa as ab bën-bën la. ñëw nag ci nan la ñuy seete hémorroïde ak yeneen feebaru suuf yi bu ngeen jëlee dessin numéro F dama dessin ab cercle bu mel ne montre aiguille bind ci kaw 12 heures 3 heures sa ndeyjoor 6 heures ci suuf 9 heures ci côté càmmoñ bi day mel ne kon ku jàkkaarloog montre bu aiguille bu ñuy seet nit dafa am nu muy tëddee bu ñu jàkkaarloog moom dañuy jàpp ne fi féete kaw foofooy midi fi féete suuf mooy 6 heures fi féete ndeyjoor mooy 3 heures fi féete càmmoñ mooy 9 heures loolu langage médical langage militaire la itam loolu li ñu ci jublu mooy su ma nee am na paquetu hémorroïde ci 3 heures sama moroomu docteur bi nga xam ne gisul woon malade bi sax dana xam à peu près fan la nekk loolu la ci jublu léegi loolu nees di seeti nit ki ñu baal ñu nag ndax seetum hémorroïde xaw naa ñàkk kersa waxi sëñ Samba Dia ci diggante docteur ak malade da ciy feeñ lool yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko lii ma dessin ci suuf def lu mel ne ay jëmm nit ñetti dessin bind ci wetu ndeyjoor gi lu ñuy wax GP DD ak DL façon tëddin la ngir seet nit ki ci bépp feebaru suuf bu mën a am bi njëkk ma bind ci GP mooy position bu ñuy wax génie pectoral mooy nit ki dafay sukk ay bëti woomam ay tànkam xaw a lang ca taabal bi dënnam tege ci kaw taabal ji ku xool dessin bi la nga xam ni ma bëgg a wax su ko defee kon fa féete kaw mooy nekk midi fi féete suuf nekk 6 heures fi féete ndeyjoor nekk 3 heures fi féete càmmoñ nekk 9 heures nit ki itam loolu bu ko gêné ma des na ko wala boog bindam mënu ko may mu tëdde noonu ma des na ko tëdd mu jaaxaan mu bank ay wóomam tànk yi tege ci kaw taabal ji loolu ñu wax moom laa bind DD muy décubitus dorsal nga xam ne su boobaa kon midi day féete suuf waaye nag toujours bu ñuy wax ne midi wala 6 heures wala 3 heures dañuy wax ci nit ki nan la tuddee nan la tëddee woon ndax dafa jaaxaan wala dafa sukkoon wala déet
bi ci suuf ma def DL mooy décubitus latéral boobu dañ ci wane nit ki ne dafa tëddee wet comme tey ci masalam tëddee wetu càmmoñ banque ndigam banque ay wóomam loolu position boobu su ko defee kon ba léegi nit ki suy wax fa jàngoro ji nekk ni midi la nekk wala 3 heures wala 6 heures wala 9 heures day wax ne kon malade mi ngi tëdd woon position sàngam façon ñetti tëddin yooyu moo am ngir ñu mën a seet nit ci suufam su boobaa nag docteur dafa am lampe bu leer tiimale ko ginnaaw suufu nit ki mu mën di ko leeral bu baax mën a xool li muy xool mu sol ay gants jël loo xam ne day rattaxal ay baaraamam lu mel ne saabu wala li ñuy wax ay gel bu ko ci diwee waxtaan ak nit ki ci lan la ko bëgg a seetal ndax su mi sa yére kat yombul su boobaa nag bu ko expliquer li mu war a seet lépp wax ko nu mu koy seete ci day jël baaraam teg ko ci buntu suuf gi naxante moom ndànk bu dugalee tuuti baaraamam rek dana mën a daj lam fay làmb xool fu mu cosaanoo xool dëgëraay ba xool nooyaay ba ba xam am na pax wala metti na am na dëtt wala am na bën-bën yooyu yëpp mën koo làmb su paree génnee baaraamam xool est-ce que tax na deret wala ay ñandaxiit wala xeet yu mel noonu su ko defee su boobaa ci lay mën a trouver ni kii feebaru sàngam la yor nga xam ne seet boobu rek daanaka mën sa cee sukkandiku daanaka trouver jàngoro ji bu boobaa nag bu ñu noppee mën na si caa yokk ay rajo ak i analyse ngir gën a firndeel la ñuy seet waaye seet bi su amul rek faj ba teguwul ci yoon. fànn faj boobu itam am na ay garab nag yu ñuy wax régulateur du transit garab la yoo xam ne nii ak ñuy wax mucilage nit ku su koy yor di ko naan dafa yolamal butitam ba na muy demee mu neex dana tax itam la mu lekkoon du taq ci butit gi taqin woo xam ne ni wàcc ga dafay yeex yooyu garab mooy yi nga xam ne mën nañu bind bu loolu jàllee am na ñuy wax médicament phlébotonique ñi naan ko vénotonique garab la goo xam ne nii surtout der yi nga xam ne mbuus gi dafa yolamoon moom lay renforcer ngir mu gën a dëgër loolu moo waral nga gis ne garab yooyu ñuy bindal nit ki su amee hémorroïde dañu ko bindal nit ki nga xam ne sax ay tànkam dafay gàll su toogee toogaay bu yàgg ndax waxoon naa ci tàmbali ba ne yooyu yëpp li ko waral mooy toogaay bu yàgg bi ak sa sidditu der yi day bee mu mujj dafay taaweeku garab yooyu la ñuy wax ay vénotonique siiw nañ lool dégg ngeen ci ñuy wax ay daflon dégg ngeen ñuy wax ay cyclotrafort yooyu yëpp ci garab yooyu la bokk bu loolu jàllee nag bu garab yooyu jàllee mës naa jàll ci faj bi ñuy wax traitement endoscopique nga xam ne kii def rajo suuf bu ci xarañee te jàng ko mën na ñëw jël benn hémorroïde mu piqûre ci loo xam ne daf koy wowal daal koy rey xoos ko mu wadd loolu la ñuy wax injection sclérosante technique boo xam ne ñi ko mën bëriwul bu loolu jàllee moom itam kooku def rajo boobu rajo suuf mën na def li ñuy wax ligature élastique nga xam ne lay jël benn paquetu hémorroïde takk ci élastique boo xam ne da koy xoj ca baat ba ca gàjjan ba su ko fa xojee dal di jalatul bu yàggee hémorroïde bi daal di dee daal di wadd mën nañ def itam li ñuy wax coagulation ak électrocoagulation wala ñuy wax traitement par le froid la cryothérapie nga xam ne dañuy jël lu sedd guy buñ ko ci tafee mu wowal ko def ko comme glace bu yàggee mu wadd wala ñu jël loo xam ne dafa mel lu koy lakk loolu lépp ay techniques la yoo xam ne nii dañuy wax radiologie interventionnelle moo koy def nga xam ne maam def kati rajo ñoom ñoo am xaar ñu mën a jël ay traitement di ko ci def ca lañ teg seen bët bu yooyu yëpp jàllee nag yooyu nag moom bii ma wax nag moom bariwul Sénégal bu yooyu yëpp jàllee nag ci la ñuy accès ci li ñuy wax chirurgie nga xam ne opération la opération boobu mën am ci ñaari façon nit ki hémorroïde bi dara ji woy ci biir daal di metti lool ba sonal ko mu ñëw ci cadre urgence su boobaa chirurgien bi day ñëw jël paquet ba nga xam ne moom moo ko sonal mu ubbi ko génnee lu mu dere boo waxee dafa dee muy dere ju dee mu daal di am jàmm bu fekkee itam yéeg na bu fekkee itam du kooku waaye am na hémorroïde di ko sooxaale ba agsi ci ñeenteel bi étage bi mu waxoon ni grade 4 wala grade 3 mu sonal ko mu bëgg a tàggu moom su boobaa nag chirurgien bi daf koy opérer opération boobu du dem rek di dagg lépp di sànni déedéet dafa am nu ñu koy defee dafa am yoo xam ne moom lay dindi ci moom am yoo xam ne du ko jaral laal da ko fay bàyyi boo ngeen jëlee dessin numéro G ñëw naa ci ñeenteel bi dessin ci digg bi ci suuf ñeenteel bi dama ci bind hémorroïde boobu dessiné na ay paquetu hémorroïde yu baree yoo xam ñu ngi suuf nit ki yi ngeen xam ne moom daa def bleu dafay wane ne kon ñun bu ñu koy opéré du ñu dindi lépp
dañuy seet ñett ba ñeent yi nga xam ne ñoo ci gën a rëy gën cee fës ñi dindi ko bàyyi fay sew sewaan ya ndax waxoon naa ci tàmbali bi ne hémorroïde du feebar cër la bu nekk ci nit bu am njëriñ lool ndax moom dafa bokk ci liy def li ñuy wax continence fine li tax nit ki ci boppam ngelawam du rëcc bokk ci li nga xam ne itam bu ñuy faj nit ki ci traitement te mënta naan wala yooyu bu ñu fa dugalee suppositoire mbuus dara yooyu mën a naan garab ga am gi mu am njëriñ moo tax dee su opéré hémorroïde xoos ko mu jeex takk technique yooyu amoon na ci lu mel ne réew yu mel ne Amérique ndax ñoom dañu xaw a radical waaye yooyu tey jii kenn defatu technique bi nga xam ne Sénégal moom la utiliser bokk ci technique bi gën ci monde bi mooy technique bi ñuy wax Milligan et Morgan te waa Angleterre génnee ko boobu ñun moom la ñuy def fii Sénégal boobu nag su ñu ko defalee te lañ la conseillé woon ci wàllu nooy dundee ci wàllu lekk ak yëpp dindi woo ci dara hémorroïde sew sewaan yooyu ñu dafa bàyyil mu war laa amal njëriñ kon bu yàggee da nga leen feebarloo benn mën na caa fësaat ñu daan ne kii ka feebar hémorroïde ba ko daloon opéré woon nañ ko dafa dellu siwaat fekk demewul noonu dañoo dindi woon ya feebar bàyyi la fa ya normal waaye jàggante ak ñàkk respecté régime bañ la wax moo war a peut-être nit ki dem ba àgg ci foo xam ne nii dégg nga sew sewaan yooyu mën naa daal di defaat fa yu njëkk yi jaaroon. kon ginnaaw ba nga xamee ne tënkal nañ leen waxtaan wi ci lan mooy feebaru suuf yi nga xam ne moo am de waxtaan bu yaatu lool ci feebaru hémorroïde dañ leen di dikkal ci yeneen jàngoro yi nga xam ne dafay dal nit ci suufam te ñu ci bari comme du ñu seet du ñu summi ñoom dañuy jàpp ne lépp luy dal suuf rek hémorroïde la muy njumte lu rëy loo xam ne moo indil jafe-jafe malade yi indil jafe-jafe docteur yi nga xam ne ñun moom itam bala ñoo jot malade day fekk mu tardé lool bi ci jiitu bi ñuy njëkk a jël moom ngeen gis ci dessin numéro G ñu koy wax abcès loolu ak tab la abcès nit dafay taab ci suufam tab gi mi ngi feeñ mooy di def aw doñ yi boo xam ne day jékki-jékki di metti rek saa bu metti lool sonal ko ba du mën a toog benn place boole ko yaram ngi tàng jër dégg nga tab googu mën na am ci moom ñaari fan ñetti fan ñeenti fan te du ko jiitu mus ko woon a am loolu koo gis ci sa suuf mu ànd ak tàngoor dem léeg ba sa yaram sa sam xel di teey nga bëgg a wàccu ñàkk appétit sa kanam sensé daal di ne kanam gu xaw a xëjam kooku na daal dem ci docteur mu seet ko ndax taabu suuf des ko war a opérer suñ ko opéré wul bu demam yàgg day bënnal boppam su bënnalee boppam vidéo génnee dëtt ju ñuul kukk ju wala mu nekk tëkk ju dëtt ju marron xeeñ xunn wax ne kenn du fa mën a noyyi boobaa xamal ne loolu la taab la du hémorroïde taab googu nag su demee ba wér mën na joxewaat beneen feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax fistule anale. mbokk yi ginnaaw fistule anale boobu nga xam ne mi ngi ci suñu dessin numéro G bi mu nekk 3e position ñu ñëw nag ci feebar bu doy waar moo nekk ci dessin numéro E. feebar bu doy waar boo xam ne war na tax képp koo xam ne dafay jàmbat feebaru suuf mu dem hôpital docteur ba koy recevoir na teg kersa gi fee expliquer ko la war a def tëral ko ci taabal sol gant dugal baaraam ci suuf xool ko ndax képp koo xam ne yaa ngi faj hémorroïde def loolu mën ngaa lor nit ëllëg te loolu bàkkaar bu rëy rëy la ndax li ko waral mooy feebar boobu mooy feebaru cancer dafay dal nit ci suufam lu yomb la te dafa ànd ak développement nit ñi luñ gën a am koom-koomu àdduna feebaru cancer di gën a yomb canceru suuf di gën a yomb ci ñoom ndax bokk na ci feebaru canceru suuf yi li koy gën a joxe mooy di dundee yàpp bu bari bu njëkk France moo doon champion du monde ci feebaru canceru suuf ndax dafa bari woon lool mujj japonais yi topp ci Afrique dawuñ ko daan dégg daanaka léegi nag ak xéewal yi dugg ci suñu réew nit ñi di lekk yàpp lu bari tax na feebar boobu mi ngi yokk kon nañ ko bàyyi xel lépp du hémorroïde feebar boobu nag mooy feebar bi nga xam ne day dal nit muy faju cosaan wala muy dem ci docteur yooyu xaw a sàggan seetuñu ko nañ ko war a seete mu nekk ak moom ñu naan ko hémorroïde moo dal muy faju di faju ba àgg foo xam ne nii suuf ga fàtt na complètement mu doog a ñëw ci loxoy hôpital su dikkee loxoy hôpital docteur bi du mën a taxaw jël rajo di wax nit ñi la ko dal la muy def mooy malade bi la ciy waxal wala benn mbokkam yam foofa malade boobu nag docteur bi dutu ci man dara day jéem ba sonn feebar bi dutu ko jéem a mën a dindi lam ci mën a def mooy defal ko opération bu ñuy wax dérivation boo xam ne buti gi lay génnee ci biiram ci wet ga mu mën a dem wanag su ko defee feebar mu bàyyi ko muy dox ba suñu borom ñëw ak dogalam loolu nag su amee nag ka xamul lu xew dana moom de hémorroïde ko yóbbu woon mu dem hôpital ñu opéré ko mu faatu wala moom de bañ ko opéré hémorroïde ba tey nekkatul góor moom de bañ ko opéré hémorroïde ba tey
amatul njariñ ci la jógee léegi di feebar di tëdd ba xëy dem ba xëy génn àdduna fekk loola hémorroïde dalu ko woon feebaru cancer la fa lillaahi alhamdu wa shukur nañu dimbali ci am sa feebar ne hémorroïde la te demaloo hôpital ndax bu dee cancer musiba naaru lay nii muy feeñe nag ñi màndarga yii la ku ko gis na nga dem ñu seeti ko bul ne mukk hémorroïde la mooy ay ñandaxiir yu génn ci suufu nit ki te xaw a bari wala lu jékki-jékki ne wëq mel ne laa lay mbëb loolu mën na nekk sax cancer bu buti gu mag wala nit koo xam ne day gis deret ci toq tout le temps rek bu nga ko jiiñ rek hémorroïde bi yam foofu mën na nekk cancer wala nit koo xam ne ni dafa def li ñuy wax alternance diarrhée constipation nga xam ne léeg-léeg mu seere ñetti fan après biiram ndaw bu demee yàgg mu seere waat ba ci yàgg biiram ndaw di ko def noonu loolu ci màndargay canceru suuf la bokk wala nit ki def li ñuy wax faux besoin nga xam ne day saf mel na ko bëgg a dem nag waaye su demee dana nelaw ba sonn dara du génn la koy waral mooy cancer bu dafa def aw suux bu nekk ci suufam fàtte faw dem àll yi war a jaar mu di ko yëg nag comme ay dem àll fekk suux la bu bokk ci yaramam kon nit ki day saf fu mu toll waaye su demee wa nag day puus ba sonn dara du génn mandarga yii mooy mandarga canceru suuf mooy duy génn mel na ñand xir wala lay mbépp wala ngay gis deret léeg-léeg wala ngay léeg-léeg nga seere léeg-léeg si biir daw wala nga yëg da ngaa bëgg